bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah an nawaasi ibnu sam'aan radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal albirru xusnul xuluq. xadis bi nawaas ibnu sam'aan radiyallahu anhu moo ko solo jëlee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi di wax lan mooy mbaax. yonantu bi ne albirru mbaax buñ koy wax daal dëgg-dëgg baax xusnul xuluq mooy rafet jikko. buñ ne diw ku baax la mooy kon ku rafet jikko la. mbaax daal yonantu bi tënk na ko ci mbaax mooy rafet jikko. ku la gën a rafet jikko rek moo la gën a baax. kon albirru mbaax xusnul xuluq mooy rafet jikko. yal nañ yàlla may jikko yu tedd yu rafet yu baax yu tax ñu nekk dëgg-dëgg ay jullit yoo xam ne yu yàlla gërëm seeni wax la seen jëf la ak seen melo boole ñu ci tànneef yi. xadis boobu da nga fekk ne imaam muslim moo ko solo radiyallahu anhu.